comme mbok éleveur yi ñuy suivre ci chaîne groupe éleveur professionnel ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp tay ñi ngi ñëwaat ci seen émission les chroniques du Ladum ci épisode 6 bi tay nak dañuy waxtane ben aspect bo am solo moy xaru Ladum yi seen tay fan la joggé ñëpp gis nañ ni xar yu melni tay yu ñu yor tay yu extraordinaire manam aduna wërngël kep amul li fenn fokoy gis fudul ci Sénégal amul fenn amul dëkk boy dem fekk fa xar yo xamni toll nañ ni ci taxaway ci walu auteur wo garo ak ci envergure moy walu wet nga xamni dañ koy natté ci kaw donc xar yi unique au monde la Sénégal nak la am amul fenen wa lolu fierté sénégalaise wara doon ndax ñi ngi ci jamono bo xamni ku ne li nga yor yaang koy fessel yaang koy ñongal mais yaangi fexé ñeneen ñi bayiko xel donc li lu suñ borom dogal la Sénégal rek la am amul fenen xar yi nak tay émission bi mi ngi aju ci tay yi ñu yor xar yo xamni mën nañ def 1m20 1m15 au garo 1m16 1m17 1m18 mën nañ ko def au garo gis femelle yo xamni amna femelle bu mëna def 1m10 am femelle yu def 1m7 1m6 1m5 1m4 nga xamni yeneen xaru aduna bi sax femelle laadum yi ñom ñoo leen sut fouf gën leena gudd fouf donc tay ji émission bi ñi ngi koy def ci tayu xar yi seen tay lan mo tax ñu toll ni ak bu fekke ni toll ni fal lañ ko jëlé ndax bu len faté émission yi jall faral na di len répéter performance égale génétique plus environnement madame xar nu mu tollé nenn rek ci taxaway surtout auteur au garo nga xamni lu rare la dafa nek lo xamni kenn mënu ko expliquer kudul dafa am génétique bo xamni nek na ñom ci sen drette légui nak ñu mettre len dans de bonnes conditions moy environnement bi ñu mëna exprimer sen potentiel bi nga xamni mom lañ am lepp donc bu xar défé 1m15 def 1m17 1m18 1m20 nécessairement génétiquem dafa am ci génétiquem donc dafa am ci génétiquem motax ñu mëna am lolu ñu mëna toll ni donc tay ji waxtaan bi mi ngi jublu ci xari génétique bi nga xamni mo leen permettre ñu mëna toll ni di defay auteur yo xamni amul fenn kenn musuko gis fenn ci aduna bi am gudday yo xamni envergure bo xamni amul fenn ci aduna bi donc tay ji émission bi ci lolu lañ koy def légui nak dañuy dem defal na len ben présentation moy dégg nañ ñu ni xari dañ jël trois bir ak bali wala pelpel wala ceci ou cela jaxase ko génné xari liñuy def moy dañuy dem sétane ben présentation mo len defal bo xamni document yi photo yi ma len ci defal ak mensuration yi mi ngi joggé ci ay étude yo xamni tuba bi ñoko defoon jamono yi colon yi lolu c'est entre 1900 ba 1910 donc bobu fofu lañuy dem ñu xol présentation ma wone race fi amone muy trois bir bi muy pelpel bi muy bali bi yan tay lañ doon def nan lañ melone hein yan mensuration lañ amone pour ñu xawa mëna comprendre exactement xari li nga xamni non lañ toll fan sen comme niñ leen ko waxe xari sen tay nekul lo xamni lu yomba gis amul fen parce que tay xar bi so xolé man ma ngi mesurer 1m68 1m68 lay mesurer so xolé xar bi bu yëkëté bob bi danaka day exi sama sikim mën nako yëkëti sax egg sama gemmiñ donc pour dire que ni tay yi amul fen wa man 1m68 la gis nga xar bi fuma ko yëkëté fi muy yam donc tay ci li lañ leen bëgg wax exactement fan la joggé lañ ko jëlé donc dañuy dem ci présentation bobu sétane ko delsi wat ci tableau bi comme ça ñu commencer explication inshallah donc ñu dem sétane présentation bi delsi wat ci tableau bi bismillah wa gaay comme ni ngeen ko gissé ci introduction bi xam ngeen ni xari sen tay lu extraordinaire amul fenen fo xam di ngi ko retrouver ay xar yu toll non ci aduna bi donc tay di nga giss ay mâle yo xamni ak ay femelle yo xamni vraiment mali sen yi ci mak da ngay gis sen tay day presque suñu yëkëté sen bop dañuy toll à hauteur d'homme manam nit ko xamni amul ndolul trop dañuy xawa mëna jigé tolok mom donc tay liñuy def pour gëna mëna léral explication yi dañuy déllu en arrière touti déllu en arrière moy jamono AOF moy bi nga xamni Afrique occidentale française tuba bi créé nañ ko par rapport ak dëkk yi nga xamni colonisé liñ leen won donc ñu xol ñom daan nañ fi répertorier ay xar ñepp xam nañ ni tuba bi jamono yi fi nekké do nañ jema essayer améliorer cheptel local bi mais yépp dafa muju def ay échec échec yi duñ ci ñew lanako waral ki parce que da fay gudd mais dañuy wax no rek xam nañ ni duggal nañ ci ay bélier south down duggal nañ ci ay merinos hein lool lepp
pour améliorer cheptel bi ba mën ci tirer ñom ben partie financière surtout walu len bi taxon na ñuy def geussu yu bari ci xari parce que ñepp xam nañ ni wala bok ñu bari ñi ko daan geussu xam nañ ni France jabono bobu dafa amone déficitu len France da daan importer luma 250 000 tonnes de len yo xamni dina ko coûter 310 millions de francs à l'époque donc tay lolu chaque jour da doon jema xol nan la koy faté donc gis na ni colonie amnañ ay xar yu bari yu fa nek donc ñuy rechercher chaque jour xar bo xamni dina am len wala dina mëna dinañ ko mëna croiser de telle sorte que buñ ko bolé ak merinos bi nan lay mëna amé len ba nga xamni tay ji dina mëna bokku ci lay fat trou bobu nga xamni ñom dañ ko am par rapport ak lène bi donc loolu bokkon na ci li taxul ñu ëpp ñom di def seeni geussu par rapport ak xaar yi nga xamni nek na fi ba trouver won nañ sax ben mouton à lène dinañ ko gis ci présentation bi inshallah donc tay bu len xolé bu baax di gene gis ni cochel nañ leen ñetti dëkk Sénégal Mauritanie Mali so le xolé recensement yi tuba bi defon jamono yoy newon nañ 10 millions d'ovins am nañ fi manam 10 millions de xar xari nak ñi ngi ñëk gënoona concentré wu entre Sénégal ak Safra entre Mauritanie ak Mali ñuko doon wax le Soudan français Sénégal dañ ko ci bolé ci présentation parce que fi la xar bi xaru laadum bi ñuy wax ni fi la nek tay ji donc tay xar yi fofu lañ dajalé won ñu ni 10 millions d'ovins 10 millions yoy da ngeen di gis ni sax ëppon nako ko top archive parce que ñu bari dañ da neub seen xar bañ ñu leen di tek ay impôt donc tay xar bi ñuy jëk présenter ci xar yi nga xamni ño fi nekkon xar yi gëna mat ci jamono bo moy xaru Toabir ñu naan ko Talabir Mauritanie la nekkon gaddu nar bu ñuy wax Toabir mom moko yor tuddé ko Toabir comme ñom ni ñu tuddu Sénégal fi ñukoy wax xaru Toabir gis ngeen mensuration hauteur bi entre 90 cm ba 1 mètre lay def au garo donc xar bi ci topat batay Mauritanie moy baxam mom lañu wax le mouton mort noir xar bu ndaw la bu yam la Mauritanie aussi moy dekk wayam xar bi feul xolé tuba bi am nañ tentative d'amélioration buñ ko doon defal ak le caracul turc wala astrakhan dinañ ci del ci yeneen émission lu taxaw ñukoy def ak xar bi donc xar bi deram mom la nari gaddu nari yenn mom lañ daan utiliser pour defare ko sen tanti donc mon principal utilisation lol la won gis ngeen ko monter mensuration mi ngi nekkon entre 0,6 à 110 cm au garo donc suñu joggé ci lolou dañuy dem ci race peli nak tuba bi lu yaatu lañ ko defone bali sila bokone ouda sila bokone toronke sila bokone barbe bi ak peul bi nga xamni mom lañ xam fi Sénégal donc yu yaatu lañu len di woyé les race peli donc dañ leen ci présenter ñaar yi nga xamni ñoo gëna fess rek moy ouda bi ci variété bali bi la bok ñi yag ci daral yi gis nañ ko moy xar bi am bande bu marron brun bi ak bu wex bi ci ginaaw nga xamni mom dinañ ko retrouver Mali ak Niger gis nga ko bob mensuration aussi daan varier entre 0,8 ba 0,9 mètre manam maximum 90 cm ak race peul bi nga xamni xam nañ ko fi Sénégal mom nak dafa regresser bu baax parce que amatul sélection mais ñom ci jamono bobu daan nañ ci répertorier yo xamni dinañ def ba 1 mètre au garo so leen fatali ko doon na leen wax affaireu laine bi donc li moy les moutons du massina ay moutons à laine yo xamni c'est des moutons à laine africaine bari la ñoo xamni xamuñu won ni Afrique amone ay mouton à laine mais les moutons du massina dañ daan produire laine ba laine bi sax amna ay jamono daan nañ ko exporter ci yeneen dëkk so leen xolé mom daan nañ ko métisser ak le merinos de Rambouillet donc race à laine la mom donc tay ji so leen xolé mom tamit xar bu moyen la won ci mbalu mensuration ndax ni ngeen koy gis ngeen ni hauteur au garum da daan varier entre 0,6 à 0,7 mètres biñ leen di mujjé présenter moy le mouton samburu ñi yag ci dara li daan gis xaar yo xamni seen cornu yi da fay danaka envergure cornu yi chat ba chat day mat 1 mètre donc mom moy genre bi mom tamit ci xaar bu xawon am taille la mais tamit dañuy gis ni
critères yiñ ko jox ci hauteur ci jawono bobu tamit dowul dépasser 90 cm donc tay dañuy mujjé walu transhumance fi moy sam yi dawuñu tok ben place dañ dan yor seen xarit yi wër ak ñom pour top ñax mi ak dox mi donc lolu da na créer phénomène bi nga xamni comme ni ñen ko woné ci photo yi xaru ras yu bari da na jaxaso jaxaso bobu nak dina yag daan indi ay croisement yo xamni ay xar intermédiaire yo xamni ay produits yu joggé ci ñaari ras lay génné donc comme ni ngeen ko gissé ci photo yi jaxaso bi yag na photo yi ça date de entre 1900 ba 1910 légui problématique bi moy gis nañ xar yi ay xaru yi gëna ñool 1 mètre alors que ñun xar yi ñu yor fi ñi ngi def 1 mètre 20 1 mètre 16 1 mètre 17 1 mètre 15 donc amna yu fess lool té ñepp xam nañ ni ñepp xam nañ ni wala xam xam élevage génné na ni progrès génétique manam yokuté génétique gi deggu ci dérèt gi ci li gëna yéxa fixé la bok ndax suñu xolé nak bi di produire mew muy le prime holstein suñu xolé ci ñaar fukki at ci ñaar fukki at malgré liguey génétique bu am solo biñ ci def taux protéique bi lu am solo ci mew bi la luñ koy wax le taux protéique 1 gramme par kilo la yok 1 gramme par kilo de lait ci 20 ans légui nak gis nañ race yi fi nek ci Afrique occidentale française gis nañ taay yi ñuy def gis nañ progrès génétique ni nga xamné lu yéxé la malgré ak sélection bu am doole té ñepp xam nañ ni laadum bi sélection deug sax mën nañ ni tambalé gu ci ndax prise de données wala contrôle de performance lu ci faible la kon xari nan lañ mëna toll ni xari yi ngeen di gis 1m20 1m18 1m20 yeneen yi 1m17 1m19 femelle buy def 1m femelle buy def 1m10 1m6 lolu lan moko wara indi dañuy déllu ci tableau bi pour joxe explication inshallah kon ñu déllu ci tableau bi wa sama gaay kon ñu del ci wat ci tableau bi joge nañ ci présentation bi j'espère que sétane ngeen ko bu baax gis ngeen liñ ci def xar yoyu jamono bobu biñ leen di jël seen donné lolu c'était entre 1910 1900 ba 1910 moy ngeen gis ci présentation bi gis ngeen race yi ñu leen fa wan bali bi amna fa ñu bolé ko ci xaru peul yi toabir yi ñing fi toabir bi wax nañ ci li ñuy ëpp lu ñuy dégg ke ni bokku na ci di sosladum bi gis nañ fa rasu peul bi ak yeneen xar mais so leen xolé bu baax li ngeen di gis moy xar yi ma leen won yépp yi ci sout 1 mètre lañuy def 1 mètre lañuy def malu 1 mètre foko gisé amna lu ñuy wax dimorphisme sexuel dafa am ci xar donc femelle ya da ngay japp ni lumu manam yi ci meun meunu ñoo romb 90 cm 90 cm meunu ñu ko romb donc gis ngeen ni ay xaru 1 mètre la ay xaru 1 mètre nan nañ leen meuna sukondiko ci ñoom pour genn ay xaru def 1 mètre 20 1 mètre 15 sachant que fi amul ben organisme de sélection bu fi nek bo xamni da fay saytu sélection bi nan ni lañ koy défé né lañ koy défé ni lañ koy défé ni lañuy liggéey duñ liggéey ni ku nek da ngay def rek nim la soobé ak nim la neex deng ngeen ko ci consanguinité ñu nan xar bu amé consanguinité dafa wara touti parce que dread ye bari sum alors que lool c'est complètement faux xam nangul lool donc xar yi 1 mètre lañ def yi ci gëna ndjol té ñun ñi ngi ci ay xar yo xamni 1 mètre 15 femelle yi ñu am rek légui yu 1 mètre yi ñoo sut fouf mal yoy ngeen gis ci présentation bi ñu wone len ko donc ay xaru 1 mètre so ñewon tay pour les meilleurs je dis 1 mètre pour les meilleurs so ñewon tay nga sélectionner len dacc ci choono bu beuri def comme ni toba bi di liggéey ci yenn xari so jambaré ba jambar nga bolé condition environnement bi ak génétique bi à la limite so amé ben 107 jambar nga tay yi meuna défier ki konk mu dem ut ben toba bi su bëggé sax meuna dem Mauritanie indil ko pur sang toba bi pur sang toba bi amatul sax fi mais su ko jëlé nako mettre ci condition yu bëgg ba xam dina def sax 1m5 du ko def na dem jël ben bali pur souche mu jël ko mettre ko ci condition yu ko neex mënul def sax 1m5 ku mu neex défié na la ci lool mu bañ ko rax ak lenn pur souche mënu ko def parce que génétique am permettre ko donc xari su fekké dañoo tolli
kon dafa am benen génétique bo xamni raxna len ñu mëna toll ni sino xar yi nga xamni ma len wan rek ci présentation bi xar yoy en aucun cas mënu ñoo responsable ci taayu xar yi nga xamni mom lay moy laadum bi nga xamni tay fierté Sénégal la ci par rapport ak lu muy ndamo ci aduna bi yépp la donc tay dama xamut ba xam fan ngeen japp ni génétique bobu kon fan la joggé waxna len amna ñu ni toa bir ak bali bali la amna kuni pa muy pa matan beng neena souche pure laadu bi ñom ñoo def li mom lool la yag wax donte nak wër na ci lool légui nak dama xamul dama len di bayyi ñu dag fi émission bi ngeen joxe seen ay xalaat ak seen réponse ci commentaire yi après ñu del ci joxe suñu version wala dañuy continuer émission bi en masse ñu continue voilà masse neena lañu continuer donc tay dina len jox fi ay information yo xamni musul genn fenn information yi nak geustu bu yag mom moko indi geustu bi ëpp na juroom benn at bo xamni club de réflexion du laadu mom moko def ño xamni ay geustu kat la yo xamni yag nañ di geustu ci xari fan lañ jëlé ci jogé sen taay man avant ñuy def courriel bobu étudié won na luma 250 races lolou c'était en 2014 ou 2013 250 races ci Afrique ak ci len dekk don na ko wër diko xol pour xam exactement lana tax ñu am xar yu toll ni parce que su fekke dañ toll ni rek amna lu ko expliquer ci génétique mais awma ci won ben réponse après nak la suñu borom dogal ñu créer ben club bolé suñuy doolé bolé suñuy am bolé suñuy mën jaral ñu dem fune ba dajalé def ay geust yo xamni xamal nañu exactement xar yi lan motax ñu am taay yi ak fan la joggé donc lolu ci tour club du réflexion sur le laadum la koy waxé duma len jox nak information yépp parce que dinañ génné ben exposé de recherche bo xamni document lay doon donc quelques informations rek la len di jox peut-être su document bobu génné après complément yépp dina ñëw ci document bobu inshallah su génné dinañ ko def émission bu yaato bo xamni mëna durer ay heure mais inshallah dinañ def lool légui liñuy ñëk def moy dama len di yobbu fo xamni mom lañuy wax le sahara bi la len di yobbu Sahara bi mi ngi def 8 millions 500 de kilomètres carrés fini 30% souf Afrique bi Sahara bi mom moko occupé pak bu yaatu la pak bo xamni ay xeer ak montagne ak souf ñoo fa nek wow kon danaka ay pep ñax nga fay fek désert bu mak la fo xamni danaka dundu fa dem fa sax jafé lool ci ñi fa dëkk waxuma la nak mu nekk keneen Sahara bi non la mel légui désert mais bu yag ya 6000 ou 7000 ans ci gannaaw melul won non fu naat la won bari ndox bari jur am ñu fa dëkk nekk ay sam kat yu mak dekk nit ñu avancé première image bi doomu adama mësa gis nit redd ko yatt ko ci xeer di rat nak fofu lañ ko gisé ci sahara bo lañ ko gisé ñom eggon nañ ci avancé bo xamni jur gi ñu yoron dañ ko daan jël diko defal ay genre tek diko war muy nak muy fas muy lalen ñom eggon nañ ci jëw té loy ma leen wax ni ya 6000 ou 7000 ans ci ginaaw donc tay sahara bobu non la melon geustu kat yu bari jaaxal na leen ni fa nit ñi doon dundé mais ak ni ñu jaxaso won ak mala yi nga xamni ñom ñoo nekkon fofu ñom seen histoire jamono bobu nak xam nga photo amut caméra ay amut dara amut waaw li ma leen di wax yag na lool ay juni at ci ginaaw donc bobu ñom liñ daan def moy dañ daan utiliser les gravures manam yatt ci doj li ñuy dundé ak mala yi ñor dañ ko daan yatt ci doj dem nañ ba avancer ba yattatuñ ci doj dañuy jël ay genre ocre diko redd ci ay doj ci ay xunti nga xamni da ngay gis ay masu xeer yu bari yo xamni lepp ay redd la ak dessin ci ñom nan lañ doon dundé ci seen redd yoy ñu doon def ki niñ doon dundé bari na luñ daan indi ay mala yo xamni ñu doon dund fofu mala yoy dañ ko daan redd yo xamni moy tollu da fay jaaxal gëstu kat yi ñi mu intéressé deug mën nañ suivre borom xam xam bu mak bu ñuy wax Jean Loïc Le Clercq jambar na deug ci walu Sahara bi suñu su len intéressé mën nañ ko suivre pour gëna développer sujet bi parce que lool du but bi tay luñuy jaar la rek pour expliquer lenen donc tay sahara bobu ñooñu dañ daan redd ay mala yu mak yu fa nek borom xam xam yi biñ ko ñëkke gi suñu wax na ñi dañuy exagérer parce que li ñuy redd mala mënul toll ni
lol di dem ba amna buñ dan reud ñukoy wax le bibaliste antique donte tour bob utiliser duñ ko légui légui ñi ngi wax pelerovis anticus wala ñi wax sinceris anticus tour yoy yep dañ koy jox xétu nak la won xétu nak bobu dañ ko fekkon ñukoy reud yu doy war bañ ah li dañuy exagérer mënul toll ni yalla suñ borom di dogal ba ci geuf fi ñuy def gas fi ñuy gas fu ñuy def ñu dem ba sulli ay yaxam yaxu nak bobu nak bobu li ci yéme moy liñ ko redon limu yéme biñu gisé yax yi dafa upp lool parce que biñu gisé yax yi ba dajalé ko ba taxawal ko nak bi mi ngi don def hauteur au garo 1m85 guddayam longueuram sañu bolé ci gën gi 3m la don def nak bi lool la don def ñukoy wax le pelerovis pelerovis anticus nak bi lool la doon def leneen lu ci gëna yéme moy nak bi béjeen ba béjeen bout ba bout man suma défé ni sama tiatu baram bi muju ak sama tiatu baram bi muju fi ba fé 1m82 la suma défé ni 1m82 mo nek ni nak bi tiatu béjeen ba tiatu béjeen 3m27 la doon def 3m27 man di 1m82 la mom 3m27 tiatu béjeen nak bobu kuko bëgg gis da ngay dem au musée du Bardo waxuma bi nek nak Tunisie ñaari musée du Bardo mo am bi nek Tunisie ak bi nek Algérie ku dem bi nek Algérie di nga gis yaxam ñu exposer ko fofu amna yeneen musée yo xamni bopam rek mo fa nek mais complet squelette bi mi ngi musée du Bardo bi nga xamni mo nek Algérie donc tay nak bi lool la doon def nak bi dañ ko daan reud ak benen xar bo xamni xar bu yéme la tamit mais li fi gëna yéme moy xar bi niñ ko doon reudé ciono biñ ci doon dacc ak xam biñ ci doon def defuñu ko sax ci nak bi xar bobu jaaxal nañu bari donte geustu yu jublu wuñ ci xar bobu parce que leneen manam nu nit ñi doon bindé daf leen gënon soxal ke xar yi fa nekkon ak yoyu donc xar bobu bindam couleuram bopam ni mel bejeenam nim doon dundé ak nit ñi nga xamni dem na da nañ ko takal ay collier da nañ ko takal ay genre xéetu masque diko ko solal lool lepp ñom dañ ko dessiner fofu xar bobu fofu lañ ko ñëk gisé ci histoire gisatuñ ko fenen ba ay jooni at di dox di dem légui nak ba ben année ben gouverneur du Sénégal damay am information am duma ko joxé directement parce que comme dima né wax exposé de recherche day génn yépp dina nek fofu ben gouverneur du Sénégal comme niñ ko xamé tubaab yi biñu noté réew mi faw ñu xol lan mo dox ci réew mi pour ñu mëna ñom fayéku ciono biñ def indi nañ seen nit indi seen arme xex seen mbokk dé fi ñenen dé fi épisode yu malheureux la waye aduna moy doxé nonu donc faw ñu xol économiquement lan mo waral lan moy permettre ñom ñu mëna tirer fi ay ressources waxna leen affaireu laine bi ci présentation bi niñ doon outé laine pour compenser déficit bob par rapport français donc ñu monté ben expédition pour xol Afrique occidentale bi nan lañuy mëna xolé lana fi gëna fess lana fi gëna dox pour ñu tirer ci ay ressources économiques ñu monté ben expédition di wër expédition bi dem nañ fi Mauritanie dem nañ fi Soudan français muy Mali dem nañ fi Niger waaw dem nañ fu bari pour wër ci walu mine ci walu mala ci walu leneen lan mo fi nekk lo xamni mëna ñu exploiter expédition bobu nak ay borom xam xam yu mak ñoo ci nekkon borom xam xam yoyu gis nañ ni ñi si gënon feus am nañu xam sax ay éleveur yu mak lañ won donte ay polytechnicien lañ mais ay éleveur yu mak lañ ci France go nga xam ni fofu lañ nekkon ñoo doon wër lu mel non donc ñooñu di wër nañu wër ba dajalé ay information yu bari ci seen information yoy nga xam ni gouverneur Sénégal bobu ci jamono bobu mom mo leen santone lolu gis nañ ci ben xar bo xamni jaaxal nañ ñepp ñom seen bop ñom la ñëk jaaxal gis nañ xaar bu mel non donc tay dañuy dindi touti suñu tableau bi ne gaay ñoni ma changer tableau noir bi parce que am na ño xamni nenañ duñu gis bu baax bindi mo tax bon ma indi version tableau bi j'espère que bi